Sonko moo nekk noonu. Voilà, il vient juste de rejoindre la caravane de la libération de Guédiawaye. Donc moo nekk ci Toyota V8 bi mu ngi noonu. Sonko moo nekk noonu di rejoindre la caravane de la libération de Guédiawaye. Sonko également il vient à Guédiawaye pour porter main forte aux candidats investis dans les différentes communes de Guédiawaye. Donc mu ngi def di jéem a rejoindre les leaders ñu nekk nee ci kanam. Voilà ñu ngi koy xaalal yoon non non nii lay xoolal ñëw nii xoolal Sonko ngi noonu voilà oto moo nekk noonu Sonko ngi noonu Sonko ngi noonu mu ngi noonu di jéem a rejoindre les leaders. Naka mu def tranquille ah. Ousmane Sonko ak Guédiawaye ñëw porter main forte. Doole doxu jàmm. Abass a ngi noonu di accueillir son leader. Le président Ousmane Sonko, Abass Fall moo nekk noonu le directeur de campagne de monsieur Barthélémy Dias, le maire, le candidat de Yewwi Askan Wi au niveau de la ville de Dakar. Donc on progresse, ñu ngi rejoindre les leaders, la voiture des leaders. Donc Sonko moo nekk noonu ak Abass. Donc mu ngi noonu. On va essayer, on est en train de chercher des moyens pour qu'ils puissent atteindre les leaders. Ils sont dans une autre voiture. Donc mu ngi noonu di s'affronter ak militants yi. Non, aujourd'hui c'est du lourd à Guédiawaye. Malvina, c'est du lourd à Guédiawaye. Khalifa, c'est du lourd à Guédiawaye. Tey lu diis moo fi nekk. Tey lu diis moo am Guédiawaye. Guédiawaye mu ngi wàcc ba zéro. mu ngi noonu leader yaa ngi nii bientôt Sonko dana yegg si ñoom. C'est le futur maire de Dakar. Je vous présente le futur maire de Dakar. La télévision futur maire de Dakar. moo nekk noonu. kii mooy Léopold. Le futur maire de Dakar est là. Le futur maire de Dakar à Guédiawaye. Les jassistes ah jas boo yaa ngi nii ànd ak moom jóge Dakar ba Guédiawaye. Le futur maire de la ville de Dakar mu ngi noonu. Les leaders sont là dans cette voiture 4x4 bëri nañ trop nag. Voilà ñu ngi noonu. Sonko est là-bas derrière avec Khadija Mahécor Diouf. Caravane va progresser. Je vais aller au devant
comprendre la situation. Le futur maire mu ngi noonu, le futur maire de Guédiawaye accompagné de l'honorable député Aminata Kanté, maire de Sam Notaire. Donc ñoom ñoo nekk noonu ci oto bi. Tantôt Sonko rejoindre na caravane bi. Donc on est en train de faire les rues de la ville de Guédiawaye. Aujourd'hui ce qui se passe à Guédiawaye est énorme. Vraiment c'est du lourd. Donc tous les leaders au niveau national se sont déplacés à Guédiawaye pour apporter main forte à Yewwi askan wi, les différents candidats investis dans les différentes communes. Donc moo nekk noonu. Ahmed Aïdara mu ngi tàllal loxoom di s'affronter ak population bi. Le futur maire mu ngi noonu voilà mu ngi noonu di tàllal loxo yi. Ahmed Aïdara, Aminata Kanté, Sam Notaire actuellement ñu ngi Sam Notaire, mooy la commune de l'honorable député Aminata Kanté. Moom moo nekk maire fii, maire Sam Notaire. Elle est candidate à sa propre réélection. Donc ñoo nekk noonu ci mairie boobu lañ nekk actuellement, la mairie de Sam Notaire. Donc ñu ngi noonu, Badou Ndaw a ngi noonu mu ngi wax ak Badou Ndaw. Voilà. Aminata Kanté, candidat à sa propre réélection. Donc on se trouve actuellement dans la commune de Sam Notaire, commune bi la Malick ku dëkk. Voilà. Mu noonu. Aminata Kanté.